dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay dëgër këcc. maa ngi nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn waa Sénégal Buzz maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu El Hadj sama càmmiñ lii baax bëgg ma tubaarkàlla macha allah maa ngi lay nuyu El Hadj bu baax a baax a baax. waa xanaa nag jaaxle ak tiit ndax ëllëg sunu doom yi di ñëw laay xalaat li fi xew metti na tey def yi bari na. da ngay gis ñaari ñu ànd tey suba ñu yàkkante lu ñaaw xale yi yàqu xale yi di dugg ci yoo xamante ni yow sax doo comprendre tiit daal laa def ci lii ñu jëm ci kanam bu dee ci lañ nar a continuer am naa tiitaange su jaboot yépp nag. xam nga El Hadj Sénégal boo bëggee noppalu bu fi waali bañeel kenn boo fi waali bañeelee nit bu subaa ñoom ñaar dañuy juboo man lii ma gis ci réew mi xaw ma ko ànd tey suba ngeen yàkkante lu ñaaw ànd tey suba ngeen yàkkante lu ñaaw ak taxaw ci internet joteeg sa nit taxaw ci internet di leeral ak di wax leeral mënul ñàkk bu la sa nit defee lu mu la war a def war nga leeral mais waxante lu ñaaw daal mën naa ñàkk. waaw waxante lu ñaaw ci biir internet mën naa ñàkk nit nag bu la tooñee ci internet nga faje ko ci internet man bañuma loolu mais jug rek pour yàq sa nit wala jug rek pour yàq asgor te réew mi léegi ku la raw nga dabee ko làmmiñ bàyyiwuñu kenn mu liggéey ci jàmmam waaw loolu dafa war a jeex waaw. sama digganteeg Fanta Mbuub Fanta sama xarit la jëkkër ak jabar dañuy tas yaay ak doom dañuy jote mais Fanta sama xarit la te man géwël laa man wax lu baax moo ma war def lu baax Fanta Mbuub nag jaal Mbuub jaal caam jaal ma ci ayre jaal mu neex maa woo yaakaaruma ni ci àddina war nañu mën a jote ba ku nekk bàyyi sa morom man nag maa ngi man ci benn côté laay dox balaa nga maa teg ca mbalit ma fekk ma toog fa man bu may ànd ak yow dama lay jox lépp Fanta Mbuub bi ma koy xam booba nattu 1000 francs la doon natt ñaari takku sëfa booba kenn amu ci place ci ñoom ma ànd ak ñoom ànd bu rafet dara ñaawul te dara du ñaaw ba mukk Fanta nag sama nit la olof moo ni ku ma xool ci jéeju mere ma waaye ku ma xool ci Fanta Mbuub danga may bàyyi sama nit la waaw kooku sama nit la kooku dafa bokk ci man moo Maam Njaay dañoo bokk ci man ñooñu samay nit lañ dañoo yàgg lii boole wuñu de yii xew nii boolewu ma ak ñoom man ak ñoom dañoo yàgg yàlla boole ñu booba dara amul kër amul oto amul place amul kon duma bàyyi ba tey jamono ji rëb kenn di ma dégg ak ñoom waaye nag man am naa benn jikko bu nekk ci man ku am personnalité laa duma nangu kenn di ma tooñ wala kenn di ma manqueel ci réew mi ma nekk. waa parce que waxtaan moo war di am gis nga sa nit balaa ngeen di jote da ngeen a war a waxtaan Zal Mbaye wax na ko keroog bi muy joteeg Papichou daf ni Papichou daf ma waroon a woo Papichou am oyof tegu toll ni dégg ni ko bi mu waxee ba pare mu am oyof tegu toll ni ko wax nga dëgg dama laa waroon a woo mais àdduna noonu lay doxee bu kenn ruus wax sa moroom lii nga ma def waroo ma ko def bul ruus a jéggalu mais boo rëyee rek ngeen defante jàkkaarloo suba ñu jubóolewaat leen gàcca ga dafay des
wax ju ñaaw jaa ngi ci internet bi du deñ nañ koy sóor bàyyi ko xel man balaa maa jàkkaarloog sama nit ci internet bii lu leer naññ lay doon waaw lu leer naññ lay doon. loolu parenthèse la woon rek pour ñu ubbee ko li nga xamante ni moom suñu waxtaan waaye wax naa ko sànq tey ba dinañu yaatal ci li nga xamante ne bokk na ci actualité jamono bi li nga xamante ni Sénégalais ñu ngi koy waxtaanee pour que violence faite aux femmes li nga xamante ni saa su ne dañu koy faral di dégg ci ménage yi ci groupe yi dóor ñu may la jabar da koy dóor ba yóbbu ko ci benn état bi li nga xamante ne nag yaakaar naa ne moom la ñëpp di waxtaanee yëg nga ko li nga ko gisee naka nga ko tuddee ak yan kàddu ci partage. xanaa am lu ma naqari dóor yi moo war a jeex lu nuy dóore dem salle entraînement ba am doole yéene woo ko lu dul sa jabar lu dul ay dóore yi pour lan nan ba dóore yi jigéen nag ni yaramam nooyee surtout ma xale yi di xew ni nga xam danoo jongoma xees seen yaram yi nooy nepp ñi am teint noir bu rafet raayatoo fóonatoo di dóor nan ba dóore bi lan la ñuy dóore jigéen joo takk teg ko ci sa kër mu dem marché ndugg toggal la yàq bale boot doomam nga jàpp dóor bam ne waalee pour lan dóore bi lan war a ba nan ba dóore bi lii nag waa Diomaye ci war a jóg ak président Ousmane Sonko nan arrêté dóore bi ponkalum yàlla am jëm tiim jigéen di kurpañ di mbëkk di arrêté pour lan nan dem làmb ja bu ñu demee làmb ja lu ñu bëgg a def ci dóor ko nan ba xale yi ñuy jàpp di leen torturer xale yi bëgg na noo sëy mais waxambaane yii man damaa xamul lu leen dal man mbëkke rek dóore pour lan waaye nan génn ci dóore bi nekk ba pare man dégg naa sax ki nu dóor nii jëkkër ji da koo yóbbu sax police da koo tëj kaso waaye Samba waaye de lii nag mooy wax dëgg yàlla nag man musuma gis lii dóor sa jabar loolu doyatul nga dem yóbbu ko nag muy xat-xat loo ñu koy pakate bëggoo ko woon jigéen nag ay caprice am yomb naa muñ nga jàpp dóor ba pare yóbbu ko kaso kon kooku bëggoo ko woon nañ arrêté yii ñuy def nañ waxante dëgg góor ñi nan leen wax dëgg léegi nag man damaa teg luwaa bu bees waaw association ànd xeex góor ñiy dóore dinañ leen rawal ay fiil xam nga rawal fiil fu nu leen fekk ku fa dóor jigéen rek ñu songu la dóor yi laa bëgg mu jeex ci réew mi lu ñuy dóore nan arrêté seen dóori bu mitti bii ñu nekke ñàkk nan fayda trop te manqué entraîné rek boo leen fekkee saal na ku ne di xëbar yi te buñ demee seen jabar yi la ñuy dóor ñoo manqué te ñàkk fayda ñoo waye di arrêté ñu faral di wax li nga xamante ne aussi moo di góor kenn d'accord ko ci sëy waaye ci sëy ban état la góor war a mën a toll wala lan la ko jigéen mën a def moom góor boo meree génnal ba sa xol giif nga ñëw lijjanti ko bu la sa jabar dee def loo xam ne mënatoo ko muñ nga teg ay mbokkam xam ne kii maa ko takkoon mënatuma koo yor mais tout sauf dóor xale yi jigéen yëpp daw nañ ba nangootuñoo xeesal ndax góor ñi di dóore rek di la defal ay taas ay waxambaane rek di jàpp xale yi di dóor rek di tëral di dóor rek di tëral di dóor rek di tëral pour lan dóore bi mooy lan nan arrêté dóore bi. mais taxawaay ban nga ci gis tey yoon taxaw parce que saa su ne lu mel ni yàgg nañu ko dégg ci li nga xamante ne nii tuuti yi damm geeg dóor geeg yooyu mais dañuy xëy muy gën di yokku lan nga problème bi ci góor ñi la wala ci jigéen ñi parce que dañuy faral di wax nag yomb mais xam nga lan la sëy neexul daa metti sëy neexul dafa metti boo takkee jigéen romb kër yëpp takk ko sagal nga ko def ca say million sagal nga ko loolu lépp kenn waxu ko yaa ngi dégg waaye boo takkee jigéen indi ko muy def ay bêtises woowal ay mbokkam man duma dóore bi moo war a jeex jigéen ñi tamit nañu am yar te sëy bàyyi coow yu bari yi yaa ngi dégg man sax sama position waruma digal kenn rek ni la sëyal waaw man maa gën a dëng ñëpp waaye damaa bëgg rek xale yi nag ñu arrêté rek te bàyyi dóore bi na xale yu góor yi waxambaane yi man de wax dëgg yàlla ku ma dóor ma tas dal na ma ku ma dóor ma tas man ku ma dóor ma tas man damaa ragali dóor damaa ragal ay dóor man boo xàccee jëm ci man sax man ma xam damaa ragali dóor ku ma dóor waxambaane bu toll ni Balla Gaye tiim la di la dóor ñuy seetaan ku ma dóor ma tas waa mais bi ñu naan say yombul jigéen mu ñëw loolu lan nga ciy wax ndax tey génération bi ñu gis day dóor ci ñoom la ñu koy def la ñuy déggee suñu fàttee suñu yaay mu ne mais daan nañu gis ay dóore ba ci yenn boobu jamono yooyu ak jamono yi bokkul
jamono bi nga xamante ni suñuy maam laay wax ci nettali yi ñu nettali ak suñuy jamono yaay xale bu am 15 ans ñi doo ko fekk ci boîte dëgg la wala du dëgg xale bu am 15 ans doo ko fekk ci mbedd yi boobu kilifa dafa amoon léegi nag xale yi xaaj bi yëpp amuñu kilifa waaw xale yi xaaj bi yëpp amuñu kilifa ndax gis nga góor ñi di dóore da ciy am ñoo xam ne dañuy dem waxtaan ak seen yaay ni la bu ko dóor wool yaayam woo mbokkam mais dañuy dëgër bopp nañ bàyyi dóore bi jigéen kenn du ko toroxal ku toroxal jigéen gis ko rawatina sa aawo gis nga ku toroxal sa aawo gis ko nañ bàyyi dóore bi nañ bàyyi def yu ñaaw yi xale yu góor yi laay waxal hélas maa insisté waat ci xale yu góor yi nañ bàyyi dóore bi gis nga man Bamba Dieng ku ma neex la Bamba Dieng ku ma neex la ni ma koy gisee muy foow ak jabaram di kaf ak moom macha allah yàlla na leen yàlla bàyyi gën leen a dëgëral musuma gis mu dóor jabaram te ñoom ñaar seen sëy mu ngi bëgg a yàgg dóore bi pour lan la nañ bàyyi xale yi ñuy dóor xale yi dëgg la kenn ku ne am nga jikko mais buñ leen yërëmee ñu toog sëy buñ leen yërëmee billaahi dañuy toog sëy xale yu góor yi nañ dawal tuuti yërmande jël sa jabar takk ko indi ko bàyyi ko ci néeg bi dem sa yoon balaa ngaa ñëwaat fajar wala nga naan damaa demoon sama xarit rek damaa demoon fii loolu du sëy kër yaay am na añ am na reer am na ndékki sa jabar boo ko takkee da nga koy yërëm lu ngeen di dugg yéen ñaar ngeen xam ko di waxtaan di communiquer mais léegi tamit téléphone yi tas na kër yi jëkkër ak jabar boo fekk ñu toog ku ne yaa nga ca sa téléphone communication amatul waxtaan amatul diisoo amatul kon nu jàmm di amee jàmm du am. man de sama gis-gis xale yi bëgg nañoo sëy ndax koo gis muy dugg ci sëy rek kooku bëgg naa sëy ku bëgg a bon wala ku bëgg a def lu ñaaw wala ku bëgg leneen doo wut jëkkër dangay toog rek ŋàbb sa bopp gaab sa saak di wër sëy ku mu jotagul ci yow loolu jotagul ci yow yaa ngi dégg sa biddu fenkagul mais xale yaa ngi dugg ci sëy xale yaa ngi sëy xale yi ñu ngi leen di ñaan si ñuy nangu xam nga lan mooy dëgg ñoom xale yu góor yi ñoo war a changer doxalin maîtriser xale yu jigéen yi yor leen yor bu rafet gis nga liggéeyu ndey daa bokk ci nga takk jabar teral ko nag yor ko yor bu rafet loolu la ñuy nawee góor loolu lañ doon wër ci góor mais du xas du wax ju ñaaw du dóor du maltraité loolu taxul kenn di dem ci góor dañ laa xam nga ñun matuñu lan moo tax ñu muur ñu guddi indi ñu guddi ba max ñu sànni ñu ci kaw lal parce que matuñu bu nu matoon bëccëgu leer naañ ñi lañ ñuy muur dañ laa indi pour nga mottali yar xale yu góor yi tamit nañ arrêté dóore mbëkke kur fañ yii ñu nekk lañ war a génn. mais ndax d'accord nga Khoudia xamante ni un mois rek ñu takk la parce que ci cas bi ñu ngi ciy faral di dégg ñu waa ji am na 7 mariages yoo xamante ne fu mu ci sëyal quelque temps day tas. loolu du ci dara nit génn naag nit te xamante wuñu ci téléphone lañ xamante mu takk ko ñu sëy bi yàgg gis nga man affaire sëy chaque jour dama ciy wax chaque jour dama naan sëy du mbiru doomu aadama njaay du lu nit di pare du nit lu nit di def loolu yàlla moo ko moomal boppam moo koy takk ca aras yàlla moo koy tasal boppam mais ci diggante bi nañ ko rafetal gis nga Sénégal dañoo war a xoolaat sunu bopp bàyyi wax ju ñaaw bàyyi sos bàyyi yàq as gor ku la raw nga dabe ko làmmiñ nañu génn ci yooyu bàyyi nettalante loolu day suusalante ay xol te yow da ngay ñëw sa copain ni ko sama jabar nangam ak nangam mais bu njëkk say xaritu jëkkër ñoo daan defar am na ci ñoo xam ne seen xaritu jëkkër yi ñooy saara borom njambaan yi am jigéen ñoo xam ne say xarit ñoo naan la bu doon ye man la duma ko def sëy daal diggante jëkkër ak jabar ñoom ñaar la concerné yoonu kenn nekku ci waaye kanta ay dóor moom su amee ñëpp dugal ci seen parole dóor yi nag day jeex dugu dóor moom man mii mbaay maa ko fiy jële day jeex ñan la ni sikkal déggoo man xanaa xamoo wax naa ko am na sama benn interview bu ma ko waxoon nee naa leen ñun làmmiñ la ñuy xeexee mooy sunu doole amuñu doole làmmiñ la ñuy xeexee
jigéen boo fi ne ho mu waxal la lu daaw ak lu daawaat jéeg a xas la wax la lu ñaaw ñun noonu lañ mel loolooy sunu naturel gu jigéen ñëpp nag ku ci mer wax deli mais yow góor yaay am maîtrise su loolu amee nga génn ba lépp sedd nga ñëw waxtaan ak sa jabar mais kurpañ mu ni ngam tëdd nga dóor aare mu daanu loolu doytul nga yóbbu kaso pour lan kenn du la ci far ki dóore nii kenn faru ko am na dóor yoo xam ne sax mën na ni laam-laamee ndax dëgg la wala du dëgg mais dóor yi dëgg la. image yi bi ñu ko gisee ñu toj kanam gi dóor yi métti ñu yàq yaram bi yëpp bi ñu ko gisee. xol bu naqari xol bu métti ndax jigéen ñi nag kaay ma xamal la ñaar de ñoo mën a xuloo ñoo mën a xasante ñoo mën a jëwante waaye bëggante nañ kuñ fi def sa moroomu jigéen lu métti ñun ñëpp ay jóg ñun ñëpp ay jóg mënuñu ko digérer dóor yi neexut kenn. takk jabar barki dem boo njaay jàpp ko toroxal ko dóor ko taman balaa maa dee ñu sol ay garam bu yu weex xale yu góor yi ba mu defee ñeenti baaraam laa tiit waa ji photo bi mu ne nii ñeenti baaraam xale bi def benn mu def ñeent ci laa xam ne kii du waaja de maa ngi tooñaale sax. nan la jigéen mën a xamee ku ko bëgg ak ku ko bëgg parce que jàpp naa ne góor bu la bëggee waaye jamono jii dafa mel ni jigéen ñi mënuñoo xam góor mu dóor la taxul mu bañ la. déedéet góor mën na laa dóor te bañu la de góor mën na laa dóor parce que dalaa bëgg wala dalay fiire waaye yóbbu kaso góor gu la ko def bàyyi ko góor gu la yóbbu kaso ci àdduna kooku bàyyi ko à vie dafa am yoo xamante ni góom la du wér te du mës a wér góom bu nar te wér nag danga ko fay bàyyi mu nekk góom róobaale loolu mooy problème man ku ma dóor ma abal la dóore bi la ñuy bàyyi xale yi dinañ tasate parce que xale yu góor yi ñoo bëgg ay dóore ay mbëkkee. xale jigéen ñi tamit dégg naa ñenn tamit ñu góor ñi ñoom ñu leen di dóor di leen def lañu gën a wër ñi nga xamante ne dañuy seetaan. kaay nag ma wax la ñaar xale jigéen yi ñii fi mu toll nii xam nga xale jigéen yi chaque jour rek ñu ngi xool nuñ jekkee kenn talu fi ngaam bu neewi wala bëñ bu wadd wala kanam gu xonk xale jigéen yi talu ñu yooyu de nekkuñu ci domaine boobu de. léeg-léeg nag ngay nekk ci sëy di ca dund lu la metti nit ñi naan mënu cee génn mais bëggoo ñu lay limal boo sañoon kenn du la limal ay sëy boo sañoon da ngay sëy ba dee mais da nga fay bëgg a dee mais boo moytuwul sax da ngay dawaat génn parce que yii am nii da ngay daw génn. bu doon conseil boo xamante ne yaa ngi koy partagé ak sa mbokku jigéen ñi nekk ci sëy lan lay doon. ñu muñ te góorgóorlu te xam ni yàlla sunu borom moo fi nekk léeg-léeg nag day metti léeg-léeg day metti boo jaaree ci metti rek xam ne léeg-léeg day metti waaw léeg-léeg day metti trop léeg-léeg nga jaar foo xamante ne ni dund loo xamante ni doo ko wax kenn mu metti nag doo gis kenn waaw doo gis kenn ba pare nit ñi dañ lay yedd te duñu xam nu mu demee waaw yenn saa yi nit ñi yedd la dafa metti dafa metti dafa metti déedéet surtout yàlla boo jaar ci ay guddi waaw léeg-léeg nga jaar ci guddi yoo xam ne yow rek yaa koy xam doo mën a toog fenn di ko expliquer. Sénégal yëpp mbiru Dieynaba bi métti na leen seen xol bu naqari la ci noonu rek yaakaar naa ne képp ku ci yëkkati say kàddu aussi di nga ci am xol bu naqari di masawaat bu baax a baax lépp bu jigéen fu jëpp waxtaan bi neex na kàddu yi am na solo waaye nag bëgguma nga jooy nag bëgguma jooy ndax dama laa fekk foo xamante ni si SBN fii ci boutique bi nga xamante ni sa jigéen moo fi nekk ma ñëw fekk bagage yu rafet yoo xamante ni boobaag léegi client yi ñuy dugg di génn foog nga wax nag ci SBN balaa ñoo tàggatoo nag ku jël bàyyi xale góor yi sama mbokk góor yi dañoo sikk nag mais amul problème comprendre leen lan nga mën a wax sénégalais ci SBN bi nga xamante ni nag tey moo la def nii nag si sa tamit ah. hélas jéggal ma émission bi rek. ba beneen yoon incha allah.
Khoudia dama bëgg ñu taf tuuti rek parce que xol léeg-léeg du neex du day naqari waaye dañuy bës rek pour mën a jàkkaarloo ak sénégalais jigéen nan la mën a sëyee ak borom këram ba loxo borom këram bi yëkkati teg ci kawam parce que tamit ñu bëri comprendre lu ñu li nga xamante ne. hélas dimbali ma rek jéggal ma émission bi li ci des baal ma ko rek parce que xam naa li ma la wax. dañu ko koy nangu di baat bi ak waxtaan bi nga xamante ne seet ko ak nañ ko ak moom waaye di nuyuwaat bu baax a baax ci shop bi nga xamante ne tey toog nañ fii seetoon ak moom waxtaan à travers Sénégal 221 di kontaan bu baax a baax ci waxtaan bi di leen ci daje si beneen numéro